Chers internautes, n'hésitez surtout pas de vous abonner et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Les meilleurs restent à venir. mbokki pas-pas yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen ànd ak MDN TV seen programme bindu bis bi ci kàddu gi seen mbokk Njaw Njaay ñu fas yéene àndaat ak yéen ci troisième partie rek waxtaanu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Mourchidul Am Université Ramadan 2010 ci Limanil Mulk bismillah. looloo tax façon yooyu ñu di ko bàyyi lu xel loolu xew noonu ci waa kër Muusa te moo di famille Haaroun jël héritage bi ñeenti téeméeri at ba mujj gi mu jur conflit bu toll noonu lu mel noonu aussi it moo amoon ci wàllu christianisme waaw parce que li ñoo tuddee le célibat des prêtres ñu ngi ko commencé di ko tëral ci 4e siècle bu ère chrétienne ci la ñu commencé di tëral le célibat des prêtres li ko def moo di ñoom itam gannaaw bi Isa demee seen affaire clergé bi dañ ko defoon affaire famille te moo di ku toog rekk booy dem jël affaire ba jël sa taaw jox ko mu dem nag ba yëf yi bëgg a génn cadre diine bi mu nekkoon mel ni yëf yi yëfu famille la looloo tax nag ñoom ñu mujj daje ñoom ci niveau prêtre yi ak cardinaux yi pour ñu xool naka la ñuy trouver solution ci problème bi ñu ni pour ñu mën ko dindi définitivement il faut que ñu interdire le mariage xanaa ku jurul doom doo am koy bàyyee yëf yi donc ci la ñu tërale affaire le célibat des prêtres moo tax ku ci faatu ci ñoom la nga am ci alal dañ koy jëlaat delloo ko ci église bi ndax dootoo am famille buy jël héritage bi waaw mu mel ne xalaat boobu itam ak genre révolte yooyu moo continuer ci wàllu christianisme ba faf protestantisme mujj juddu ndax toujours dafay am ay genre anarchie ak ay genre dérive yu nga xam ni nit ñi dañuy dem ba dootuñu ko supporter looloo tax ci jamono yonent bi Muhammad moom ak cëram la muy gis kenn du ko gis moo tax dafa toog ci mujj dundam rek yëngal boppam ñu ni ko waaw sang bi lu xew ne dafa mel ni lii ma yàlla jox ma indi ko de sama gannaaw ak ñi koy donn ci man duñu passé 4 fukki at xilaafa gu tegu ci yoon benn tappale amu ci 4 fukki at lay yem ñu jaaxle waaye na mu ko waxe woon noonu la ko yàlla tërale Abu Bakr toog gannaaw Umar toog gannaaw Ousmane toog gannaaw Ali toog mais boo seet la kenn ku ne temps bi mu def ci xilaafa bi biñ ko seetee passewul 40 ans yi mu ne leen bu jógee ci xilaafa nag ci nguur la jëm nguur goo xam ne doo xam fu mu jëm ak nit ñi waaye boo ko seetloo xëccoo ya
ci famille mu jigi ko ëpp doole ña ca des rek def coup d'état nangu affaire bi al amawiyu jël ko mu jigi coup d'état am al abbasiyun jël ko mu jigi coup d'état am ci te du tere kenn ku ne yaa ngay jéem a seet nooy réorganiser woo waaw di seet yow it ñeneen ñooy defalaat coalition pour mën a jëlaat affaire ba wala boog boo ko jëlaatul it da nga ca créer problème yu nga xam ni boo watuwul rek kenn du xam fu muy mujj donc ba dem ci Fatimi yi ne mu mujj ci al Othmaniyun fii en Turquie donc yi ci yonent bi waxoon yépp mujj moo am mais ñu am ku ñu poser question bi ni ko lu tax jullit yi dellu gannaaw googu am ci seen wàll ba seen mbir doxe noonu mu ni xaraja al muslimuuna min baabi taarix li yacuudu baad min naafidati al geografia فأصبحوا لا دين لهم إلا في الخرائط wax bu yéeme mu ne leen gis nga musulman yi histoire moo leen fal li ñu am yépp gannaaw yàlla wàcce li mu wàcce ñoo jëf ci histoire ba doon li ñu doon àgg fi ñu àgg waaye dem nañu di caaxaan ba seen noon génnee leen ci buntu histoire fexe ba ñu duggewaat ci fenêtre géographie ni ko luy loolu mu ni seen existence yépp ci carte la carte géographie rek ñu naan la fii pays musulman la fii pays musulman la fii pays musulman la mais presque fa la yam doole dañu amoon yilif àdduna ñépp respecté leen seen noon mujj na ko nangu mais bi ci gën garaaw ci nangu gi mooy ci ahd Mustafa Kamal Atatürk parce que booba fekk na Napoléon bi mu demee Égypte moom it am na lu mu liggéey foofu ci côté ndax ñaari yooyu rek ñoo fi nekkoon réew yu ñu respecté ci wàllu l'islam Égypte ak Turquie Napoléon dem Égypte ñoom itam bi nga xamee ni empire ottoman bi dóor nañ ko ay coup d'état ba seen yëpp yàqu na ñu gaaw placé ñu mel ni ñoom Mustafa Kamal jox ko doole fexe ba mu changer li l'islam tëraloon yépp pour ñoom ñu jël seen xalaat mu commencé di gouverner pays islamique yi looloo tax wax naa leen ko ci waxtaan yu jiitu li ñoo tuddee Istanbul dañuy wax ni c'est la capitale économique de la Turquie mais xam ngeen Istanbul loolu newul woon turam Islambul moo newoon tur bi maanaam Islambul mooy madinatul islam ndax na fa l'islam deme woon ak la fa empire ottoman bi organisé woon ñu tudde ko Islambul
mais ñoom européens yi pour ñu bañ xam ni l'islam moo ko moom moo tax ñu changé Istanbul bi wax Istanbul waaw ba tax na donc li yàqal l'islam bi yëpp ci wàllu tëralin Moustapha Kamal moo ko def ci côté waaw ca beneen côté ba gannaaw bi Napoléon jógee foofu ak ya fa xew ñu jaar ko ci ñoom Nasser ñu imposer al qawmiya al arabiya te mooy le nationalisme arabe. yal na yàlla sàmmal nu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy te sàmmal nu suñu pas-pas ci gannaaw yal na yàlla mottali yéenem ci diine ji ci tariqa bi ci réew mi mbokk yi benn information rek yéen ñi nga xam ne du ngeen am réécoute par ordre ñi nga xam ne ñooy waa MDN TV ubbi na leen groupe WhatsApp pour ngeen di am réécoute par ordre 78 419 24 80 wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu